أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخوة الإيمان والإسلام، أحييكم بتحية إسلامية، تحية أهل الجنة في الجنة، تحيتهم فيها سلام، وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit ñi, mbokki ñi topp ci li nga xam si mooy seen chaîne YouTube KSTV, ginnaaw ba ñu sante borom bi subhaanahu wa taala ci xéewalam yu màgg yi ñu xéewalal ca bokk na ci xéewal yooyu mooy mu dimbali waat ñu fekke waat ba mën a toogaat fii di def ak yéen émission. xéewal yu rëy la, ñu ngi koy sant borom bi subhaanahu wa taala ci xéewal googu, waaye di julli di sëlmal ci sangu-sangi yi seydina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaanal borom bi subhaanahu wa taala mu dolli ko xéewal, dolli ko mucc, waaye noonu lañ koy ñaanalee waa këram ak i saxaabaam ak képp koo xam ni si topp na njubam ba keroog bi su taxawaay ba. mbokki jullit ñi, ñi ngi leen di wax ni xéewalu yàlla ak yërmandeem yàlla na ko yàlla wàccee seen kaw. ñi ngi ñëwaat tey comme ni ngeen koy defee di ànd ak seen mbokk Xaasim Seck ci seen koor ak i atteem, ca mooy waxtaan yi aju ci koor ak lépp loo xam ne ay attey koor la. suñu émission bi passé ñi ngi yemoon ci naka la ñuy waajalee li nga xam si moom mooy weeru koor, waaye ñu wax ci ay fukki point yoog juróom yoo xam ni si wax nañ ni nit ki war na koo bàyyi xel balaa dugg ci koor googu. tey nag ñi ngi ñëw ci li nga xam si moom mooy ay ngëneel yoo xam ne si moo aju ci koor gi nga xam si moom ngay dëgmal dugg ci. ngëneel yu rëy rëy mi ngi ci, di la ko fàttali yow jullit bi nga bañ di def loo xam ne si dalay ñàkkloo ngëneel yooyu. dina jaadu lu njëkk ñuy dugg ci ngëneel yooyu ñu xam koor fan la jógee, ndaxte koor xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam rek ñoo ko doon def, ñoo mës a woor. déedéet, li jiitu ci ay xeet doon nañ woor, ay nit ñoo xam ne si ñoo jiitu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ay junni at, ñoo xam si doon nañ woor ci ay façon woor yoo xam yu wuute la. lu mel noonu da nga koy jël ci yonent yàlla nuux alayhi salaam doon na woor. yonent yàlla nuux da daan woor at bi yëpp ba mu des li nga xam si moom mooy jour yi nga xam si jouru feet la, lu mel ni korite ak tabaski, loolu rek la daawul woor. waaye niki noonu tamit yonent yàlla daawud daan na woor, moom da daan woor di tëbal. ñëw na ci jàngale yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ni jullit bi kat bokk na ci liñ ko may mu wooru ku mel ni li nga xam si mooy wooru yonent yàlla daawud, mooy woor tey suba nga tëbal, beneen jour ba nga wooraat. waaw kon boo wooree tey suba da ngay lekk ba ca jour ba ca topp noonu nga koy def. loolu may nañ ko jullit bi mu def ko. waaye li nga xam si moom mooy wisaal ca mooy continuer rek, loolu moom dañ koy tere, ca mooy nit ki bañ a dog ci li nga xam si mooy jour bi, continuer bu woore ba timis mu daal di continuer waat, loolu dañ koy bañ, dañ koo araamal koor googu. yonent bi rek moom lañ daganal ci moom moo ko mën, ndax lan yàlla moo ko jegleel. waaye kon koor lu jiitu ci ay xeet doon nañ ko def comme ni ma ko nettalee ba ci yonent yàlla Isa alayhi salaam. boo demee ci diine yi li nga xam si mooy christianisme di nga fa gis ni woor comme ñoom niñ koy wooree, li nga xam si mooy ñeent fukki fan yoo xam si dañ koy woor ak la nga xam ni si moom lañ leen ci sant tamit. kon koor lu yàgg la, kon buñ jàpp ni ñun rek ñoo mës a woor, ndax moo tax yàlla wax ci alquran ya ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. yàlla lu mu wax foofu nee na yéen ñi nga xam si yéen a gëm alquran, gëm jàngale yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca nekk ci, xamal neen ni koor kat mi ngi nii nekk loo xam si dama ko waral, muy loo xam si dafa war sa kaw, comme ni nga xam si noonu lañ ko warale woon ña leen jiitu woon ci ay nit. loolu yépp nag benn objectif rek lañ ci wut, ca mooy benn jubluwaay rek, mooy lan ngeen am ragal yàlla, laallakum tattaqun. kon koor dafa ñëw ngir moo xam ci xeet yu jiitul woon la wala xeetu yonent bi alayhi salaat, ngir ñu am jubluwaay bi mooy lan, mooy ak ragal yàlla nag buñ ko waxee mooy nga def lépp lu yàlla digle, waaye nga bàyyi lépp loo xam suñu borom dala ko
tere suñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam tere la ko. kon koor a ngi noonu ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci màkka doon nañ woor ba nim ñëwee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci màkka ñuy woor waaye koor googu nekkul woon koor goo xam ne si ñëpp lañ ko war la woon kum neexoon da ngay woor kum neex doo woor waaye bañ ñëwee fi nga xam si moom mooy après gàddaay gi ci ñaareelu at ca gàddaay ga nag ci lañ warlul koor nag teg ko ci ndoddub ñi nga xam si mooy jullit ñëpp waaw moo tax ci la koor daal di war nag ci li nga xam si moom mooy jullit ñëpp loolu nag mi ngi amee ci ginnaaw bi yonent bi gàddaayee jóge Màkka dem Madina ci ñaareelu at bi nga gis ni weeru koor ci la alquran wàcc jógee ca fi nga xam si moom mooy lawxul mahfuz ñëw ci baytul izza fii ci asamaanu àdduna loolu mi ngi amee woon ci guddi li nga xam si moom mooy laylatul qadri kon loolu mi ngi amee woon ci biir weeru koor kon koor gaa ngi noonu farataal nañ ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam comme niñ ko farataalee ci yeneen xeet yi ko jiitu woon waaye koor googu nga xam si moom la ñu borom bi digal santaane ko muy santaaneem nga xam si nee na képp koo xam si taxawe na ko comme ni mu ko diglee di nga am pay bu rëy bokk ci yi nga xam si day ay ponk la ci lislaam ponk lislaam yi bokk na ci mooy woor weeru koor comme ni ko julli di ci ponki ak lamit tam nga xam mooy seede ni amul benn buur bu dul yàlla ni moom rek moo fi ne waaye seede ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam am ndawam la ni mu ci doonee ponk waaye aj màkka boo ko mënee nga aj loolu tamit ponk la ci ni ki noonu tamit koor ci ponk yooyu la bokk nit ki mënul bàyyi li nga xam si moom mooy ponk yooyu benn bu mu ci bàyyi rek ca war ko taxawee rek dañuy gis ni kon ngëm yàllam day daal di des du am li nga xam si moom mooy ngëm yàlla kon ngëneel yooyu nga xam moo aju ci weeru koor boroom xam-xam yi dañ ko séddale ñaari parti yow mi nga xam si yaa may topp ci chaîne bii di KSTV boo bëggee xam ngëneel yooyu topp ma ci li nga xam si mooy point yi di ñëw kon ngëneel yooyu ñaari parti la ko boroom xam-xam yi séddale ngëneel yoo xam ni si ay yiw yu bari ñoo ci aju ci fii ci fi nga xam si moom mooy àdduna ak yoo xam ne si day aju fee ca àllaaxira bu jaam bi dajeeg borom bi subhaanahu wa taala mu pay ko kon ba ca njëkk ci yi nga xam si moom mooy ngëneel yooyu nga xam ni si mooy ngëneel yi nga xam ni si mooy ngëneelu àdduna yi mooy ak ragal yàlla nit ki bu wooree yàlla da koy may ci koor googu bu ko defee nam ko santaane la nga xam ne mooy jubluwaay bu rëy ca koor ga mooy lan mu am ak ragal yàlla mbokk jullit ñi ku nekk ci ñun loolu ngay xeex ca mooy lan am ragal yàlla kuñ ci wax sax ragaloo yàlla wala ragalal yàlla nga gis sa bopp kon boo bëggee am ragal yàlla ngal la waaye na nga takkoog li nga xam si moom mooy weeru koor rawatina bi nga xam si moom la yàlla farataal sa kaw ca mooy ni mooy weeru koor gi nga xam si moom lañ dëgmal ñu ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu fekke leen ñu ko ci jàmm kon boobu mooy première ngëneel ci ngëneel yi nga xam dafa aju fii ci fi nga xam ne si moom mooy li nga xam si moom mooy àdduna ca mooy lan nga am li yàlla namm ci yow ci koor gi mooy nga am ragal yàlla ñaareel bi mooy yi nga xam si ngëneel la yoo xam si mi ngi ci weeru koor yow jullit bi war nga koo xam yow mi woor ngir nga bàyyi xel ci sa koor gi mooy lan yàlla dalay may nga doon koo xam ne si da ngay nangu ñaan istijaabatu du'a boo bëggee ñaan sa ñaan di nangu yàlla def na ko ci weeru koor kon na nga def santaanam gii di weeru koor kon ca mooy lan nga am istijaaba ca lépp loo ñaan yàlla subhaanahu wa taala yàlla nangul la ko ci koor googu moo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax ni ñett ngi nii yàlla du delloo seenub ñaan mu ni kan ak kan la mu ni as-saa'im hatta yuftir ki nga xam si dafa woor ba keroog muy dog buy dog nee na lépp lum ñaan yàlla dina ko nangu waaye ki nga xam si mooy al imaamul aadil njiit loo xam ni si dafa jub moo xam njiit la président la ca kaw wala njiit la ci biir kër gi njabootam wala njiit la ci jàkka ji ak lépp lum jiite rek nga doon koo xam da coo jub koj ca lam jiite nit ña lam jiite nee na kook lépp lum ñaan yàlla dina ko nangu waaye ñetteel bi mooy daawatul mazlum koo xam si dañ koo tooñ kuñ tooñ bu ñaanee ni allahuma yàlla da koy nangu ci sax moo tax tooñ nekk loo xam si lu danger la jullit doo koo war a maytu kon ñett yooyu mooy yi nga xam si yàlla du ko delloo kon boo bëggee am li nga xam si mooy nanguk ñaan rek del ba def li nga xam si moom mooy di woor waaye ñetteel bi nga xam si koor gi am na ko ci ay ngëneel
ca mooy ni yàlla dafa jagleel ñi nga xam si mooy woorkat yi ab àjjana tuddee ko ar-rayyaan. boo bëggee dugg ci àjjana jooju ñuy tuddee ar-rayyaan nga xam ne si lépp loo xalaat ci xéewal mi ngi fa, leneen lu dul àjjana kër googu beneen kër amu ko ci àjjana ci xéewal, ca mooy kër gu ñuy wax rayyaan. moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis ni, ci xadis boo xam ne si Muslim nettali na ko, mu ni inna fil jannati baaban yuqaalu lahu ar-rayyaan yadxulu fihi as-saa'imuun yawma al-qiyaama. Yonent bi alayhi salaam nee na am na benn kër goo xam ni si ci àjjana dañ koo jagleel ñi nga xam si mooy woorkat yi ñu doon woor. nee na ñooñu buñ duggee, woorkat yi buñ duggee rek nee na dañuy tëj bunt bi. képp koo xam ne da nga daan woor te yàlla tax, da nga daan woor liñ santaane yëpp ci koor nga taxawee ko, yow nee na da ngay bokk ci woorkat yooyu. ci kër googu da nga fay dugg. bu ñëpp duggee ñi nga xam ne ñoo daan woor, yàlla day daal di tëj li nga xam si moom mooy buntu boobu, kenn du duggati. kon yow jullit bi boo bëggee dugg ci àjjana jooju ñuy tuddee ar-rayyaan, na nga tàmm di woor, rawatina li nga woor gi nga koor gi nga xam si dañ koo farataal ci sa kaw, te mooy weeru koor. kon ñeenteelu ngëneel bi ci weeru koor mooy ni weeru koor dafa ñëw ngir yar nit ki ci bakkanam. boo bëggee yar sa bakkan del woor. boo bëggee yar sa bakkan del woor. mooy yar sa bakkan ci li nga xam ni si moom mooy bànneex yi, yar sa bakkan ci li nga xam ni si moom mooy tere yi, yar sa bakkan ci santaane yi, li yàlla santaane nga mën koo doxale comme ni mu ko bëggee. boo ci bëggee yar sa bakkan del woor, ndax Yonent bi alayhi salaatu wassalaam sax wax na ni koor dafa ñëw ngir doon loo xam ni si day wàññi ay bànneex. nit ki bu wooree lépp loo xam ne dafa aju ci wàllu bànneex da ngay gis ni day faible ci moom. kon koor dafa nekk junna, mooy dafa ñëw di la défendre, di la yóbbu def ci li nga xam mooy digganteeg ay bàkkaar. kon boo bëggee am loolu na nga yar sa bakkan ci di woor. waaye bokk na ci ngeneel yooyu ni ci nga xam ne dafa aju ci ngeneel fii ci àdduna, mooy ni nit ki buy woor da koy dimbali mu xër ci def lu baax. ki woor xalaatul def lenn lu bon, bu ko yàlla dimbalee ci kooram googu mu def ko nañ ko santaane, lépp lu baax yiw rek moom lay wër, waaye lépp loo xam si du yiw da koy sori. kon loolu li la koy may mooy ni koor bokk na ci ngeneel yi nga xam ne si dafa aju ci koor ci àdduna, ca mooy ni dafa ñëw ngir changer bakkan yi, dafa ñëw ngir changer comportement yi nga xam si nit ki da ko amoon ci doxalin. koor dafa ñëw ngir changer loolu. waaye bokk na ci point yi nga xam ne si tamit dafa aju ci ngeneelu koor ci wàllu àdduna, mooy ni koor dafa ñëw ngir bennale jullit ñi, ngir bennale képp koo xam ne si yaa ngi ci territoire li nga xam si moom mooy jullit ñi. waaw kon koor loo xam ne si ñëpp ñoom ñooy xëddandoo, ñooy duggandoo ci koor ci fajar, waaye tamit bu ñuy dog ñoom ñëpp ay dogandoo, waaye itam ñoom ñëpp ay feesandoo ci jàkka yi, ñooy defandoo lu baax. loolu benn point la boo xam ne si dafa ñëw ngir bennale jullit ñi, di leen war ni kat lii comme yéen a koy defandoo koy yu baree mën ngeen cee bennoo. waaw kon dafa ñëw ngir bennale li nga xam si moom mooy jullit ñi. waaye koor googu dafa ñëw ngir ak yërmande goo xam si jaam ñi dinañ ko am. bokk na ci ngëneel yoo xam si ni ci ngëneel yi aju ci wàllu àdduna, mooy ni koor googu day def ak yërmande ci jaam bi, da koy jëmbat ci xolam mu yërëm jaamu yàlla yi. kon loolu ay ngëneel la yoo xam si yu bari la yoo xam si dañoo aju ci wàllu koor, waaye ngëneel yoo xam dafa aju fii ci àdduna. kon ñu dem ci yi nga xam ne si ay ngëneel la yoo xam ni si dafa aju ci àllaaxira, mooy ni koor gi dafa ñëw ngir ëllëg yawmal qiyaam da lay ramm. ki doon woor defee ko ni ko yàlla santaane ci àtte yeeg yëpp, na am ñu yaakaar ni yàlla nangu na ko. ëllëg koor googu day doon koo xam si da koy ramm ci kanamu borom bi subhaanahu wa taala. moo tax yeneen di wax ci xadis bu wér ni as-siyaamu wal qur'aan yashfa'aani al abda yawmal qiyaam. moo ni lii di alquran ak koor dañuy ramm jaam bi yawmal qiyaam. ëllëg nee na dañuy taxaw ni rabbi manaatahu taama wa sharaab bin nahar. koor mooy wax ne yow yàlla kii day sama jaam bi yaa ko tere woon lekk, yaa ko tere woon naan, lépp mu bàyyi ko ngir man. day ñëw di la tinul sa borom bi subhaanahu wa taala, di def intervention sa kanamu borom bi subhaanahu. ndax lan? nee na moom moo la tere woon lekk ci bëccëgu weeru koor, moo la tere woon naan ci bëccëgu weeru koor. waaye alquran tamit noonu la mel,
day ñëw ni yàlla kii maa ko tere woon tamit nelaw guddi da daan jóg di jàng sama ko daan jóg di naafila kon ñaar ñi ay mbir lañ yoo xam si dañuy ràmm ëllëg yawmal qiyaam kon loolu pay la goo xam si ngëneel gu rëy jaam bi dina ko am fee ca àllaaxira waaye ñaareelu ngëneel bi nga xam ni si nit ki dina ko am ci ngëneelu koor ca mu aju ci àllaaxira mooy bu dajeeg borom mooy ni koor dafa am ñaari mbégte yu ci ne yoo xam si yàlla def na ko ci ki nga xam si dafa woor ba weeru koor ba dog jot mu ni farxatun xiina yuftir wa farxatun xiina yalqa rabbahu jaam bi dafa am ñaari li nga xam si moom mooy mbégte woorkat bi bu wooree ba ngoon na xam ni am na ñaari mbégte ci boromam benn bi mooy ni jaween be géyeen bi buñ wooree ba ngoon jot mu metti lool nee na bu ñuy dogu dañuy yëg ne ak mbégte boo xam si dina feeñ ci ñoom ndax lan di dog jot na ñi ngi am mbégte ni def nañ santaane borom bi ba seen biir macha allah ñi ngi bëgg a dugg ci li nga xam si moom mooy dog seen kaw da ngay gis ni mbégte mi ngi foofu boo gisee jullit ñëpp dañuy bég ndax lan li leen yàlla santoon ñi ngi ci ba heure bi nga xam si ci lañ ci war a jénnee jot na kon loolu ak mbégte la beneen mbégte tamit mooy boo dajeeg sa borom subhanahu wa taala tamit mooy beneen mbégte bi ca mooy lan dina la pay gu rëy goo xam ne si yaakaaroo woon ko moo tax yeneen bi alayhi salaatu wassalaam wax ci xadis ni li saaimi farxataani yafraxuhuma nee na woorkat bi am na ñaari mbégte yoo xam si dina ko kontaan kañ ida aftara nee na jamono joo xam si woor na ba ngoon ba dog rek farixa daan nay bég beneen bi wa ida laqiya rabbahu farixa bi sawmi bu dajeeg borom bi subhaanahu wa taala dam day am mbégte ci koor gu nga xam da koo kooro rek ca jëmmi yàlla tax ñetteel bi ci yi nga xam si moom mooy ngëneel li aju ci wàllu koor fee ca àllaaxira yàlla dina la ko faye mooy ni day yëkkati say wàccuwaay ca àllaaxira ca mooy say daraja moo tax yeneen bi alayhi salaam wax ci xadis boo xam si ni nee na ni aljana kat am na dëkkuwaay yoo xam néeg yoo xam ni si boo ko xoolee biir gaag biti boo xoolee ca biti da ngay gis ca biir boo xoolee ca biir da ngay gis ca biti ngir taar bu mu taaru yàlla waajalu ko kudul ñi nga xam ni si ñoo doon woor ak koo xam ni si da doon leele ab jaam bu ko soxla mu leel ko tey rek yàlla rek tax waaye ak koo xam si dafa jógoon guddi def ko rek te yàlla tax du ngistal du dara ngir am ngërëmu borom mu jóg guddi daal di julli nee na ñooñu ajjana yooyu nga xam ni si dafa rafet ci taar kenn xamul nu mu mel nee na yàlla nee na ñooñu la ko jegleen waaye nañ xam ni tamit bokk na ci ngeneelu koor yi nga xam ni si moo aju ci wàllu àllaaxira nañ xam ni koor kat dafa ñëw ngir doon loo xam ne si da lay yiir ci mbugalu borom bi subhaanahu wa taala yenent bi wax ni as-sawmu junnatun min adabillah nee na nañ xam ni sax koor day ak kiiraange la lu lay làq la li nga xam ne si mooy la mbugalum borom bi subhaanahu wa taala kon mbokki jullit ñi loolu ay ngeneel la yoo xam ne si yu rëy la yu aju ci wàllu koor moo xam yu aju ci fii ci àdduna waaye tamit wala fee ca àllaaxira bu ndejeek borom bi subhaanahu wa taala ki koy am nag mooy ki nga xam ne si mooy taxawee àtte yi waaye moo bàyyi xel liñ ci digle yëpp mu defee ko noonu bu boobaa ngeneel yi ñu tudd yëpp ci ay ngeneel mën na yàlla mën na koo dimbali dina ko am incha allah mu fay ko pay gu rëy ca mooy dem àjjana am ngërëmul borom bi subhaanahu wa taala kon ñu ngi leen di jaajëfal ci topp gi bu baax a baax di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu may ñu dégg ak topp waaye di jaajëfal ñi doon topp ñëpp seen télé bi nga xam si mooy seen chaîne KSTV ngeen xam ne si yéen a ko safoo di ko topp ci seen waxtaani koor ànd ceeg seen mbokk Xaasim Seck kon ñu ngi leen di jox di daje incha allah ci yeneeni point ci seen li nga xam si moom mooy waxtaan te mooy koor ak i àddeem incha allah wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin